bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman yawmal jumuati liya wa min mimi aljumaa malakani mali siwaye la yamil wa innani ahmadu bi shukril jamil alifu abajada daf cee wéetal yàlla bam ni ko ahmadu wéetalikoo naa la wéet naa wéetuma ndax maa yàlla ñi nga ma wéetalee danga cee boole ful la ba nga jógee jëm si ci man ma yabal la ci gën ji mbindéef ngir moom mu yégg la ba nga mën a egsi ci man fi nga egsi dëkkoon naa la te it faw nga dellu si maa la yabal jamono di la liggéeyloo boole la ak yonent bi du ngeen xuloo nga sopp ko mu sopp la ma sopp leen kee ma gënal yaa ko gënal baal naa leen su ngeen ne amoon ni bàkkaar baal naa leen ina fatana laka fathan jàng ngeen waaye yéen ñaar kenn du ci am bàkkaar te it kuy wut lu baax faw yéen lay xaar Ahmadu mee ca penku yow it ci soowu siraatal mustaqim ci ngeen ni coow ma jubal leen ngeen di jubal samay jaam ku ñu ci woo nga ne mbàkke mbaa nga ne naam ku ngeen jubal mu jub waaye ku ngeen seetaan ci réer lay faatu bu leen seetaan yërmande tax ma yebal yonent bi yërmande tax ma jox ko it téere bi yërmande tax yonent bi jiital la yërmande tax man it ma jiital la lu mu wax maa ko wax waaye lu mu waxul man yàlla duma ko wax tey duma xul yow it loo def noonu la maa la ko may maa la jox sañ-sañ te maa yorey may ku la topp texe kenn du ko topp yowmal xiyaam dara ci topp wasalaamu ala man ittaba'a al-hudaa